waaw asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou ñu ngi leen di nuyu ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant man la Mohamed Diakhaté di seen président ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci suñu groupe Modou Fatou ñu bees ñeeg ñu jiitu ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen dalal bu baax ci groupe bi di leen wax ni fii université la daara la ku fi ñëw rek yaakaar naa ne incha allah rabbi di nga ci jëlee ab jàngat bu bëri. yoo xamante ni ñëpp ñu ngi ci participer di ci bokk ak di ko bokk ak askan bi yëpp te tubaafakala wax dëgg yàlla ñu ngi ci kontaan trop ndax ñu bëri ñu ngi ci gis seen bopp te loolu rek la groupe bi taxaw waaw li ñuy taxawal groupe bi yëpp c'est pour njëriñu askan bi waaw ku ci nekk rek di ci jëlee xam-xam rawatina nag jeunes yi nga xamante ni ñu ngi doog a nekk ay waxambaane donc ñu war a soxla ñi nga xamante ñoo leen teg si yoon bi donc lii nii ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax waaw. di profité aussi di nuyu tout suñu administrateur yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaw ñoom Madaliou ñoom Uba Badji Souleymane Ibnou Daouda ak man mii di président bi ak sama soxna Nadia Diakhaté donc ñi nga xamante ni ci groupe bi ñu ngi bëgg am ay thèmes yu ñu proposé wala yu naka nu demee noonu donc mun nañu contacter ci ñii su ko defee ñu mën cee waxtaan ci bureau bi waaw tey maa ngi leen di andil thème bu bees muy ci wàllum immigration lu tax sénégalais bëgg di émigrer ndax gis nañu ñëpp a ngi génn ku ci nekk rek yaa ngi bëgg lu dul génn waaw te vraiment gis nañ ci sax même am na ñoo xam ne bu ñu génn sax dootu daa amaana sax dootu leen sax gis duñ ñëw wala ñoo xam te jagal nañ lu nekk ba ñu faat seen bakkan ñu gis ni vraiment immigration bi dafa yaatu dafa bëri ndax ñu ci bëri sax gëm nañu ñoom bu ñu génnulee du ñu mën a réussir donc tey loolu moo doon thème bi ñu moom laa bëggoon ñu andi ñu waxtaan ci ku nekk andi ci sa débat ak sa expérience ak sa xel li nga yaakaar ni lii moo mën a tax lii mooy tax nit ñi di tukki parce que ñu ci bëri boo xoolee koom-koom bi la ndax metti na wala par exemple dañoo gis ni ñii daan tukki di ñëw liñ leen di won yaakaar ni loolu mooy dëgg ba tax na ñu bëgg a voyager wala par exemple ba ñu nekkee Sénégal da ngay gis ni da ngay dem ba kenn du la jox cër parce que ñun sénégalais dañu gaaw a xeeb doomu aadama ba nga xamante ni bu amulee rek dañ koy xeeb ba tax na am na ñoo xam ne loolu mooy tax ñu bëgg a tukki donc tey gis nañu sénégalais ñu ngi partout ci monde bi moo xam Amérique bi la moo xam Espagne la moo xam Italie la moo xam Norvège la moo xam France la moo xam Allemagne la foop foo yaakaar rek sénégalais nga fa waaw ba nga xam ne jaral na leen lu ne te pourtant amaana am na yenn xel yoo xam ne bu ñu ko amee yaakaar naa ni mën nañ sax toog au Sénégal réussir mais tamit ñun mii nga xam ne tamit aussi yàgg nañ ci àll bi xëy na tamit aussi ci même anam tamit la ñu gëmoon gëm ni rek ñun boo tukkalee rek mënoo cee génn donc bëri na loo xam te ne mën nañ ci waxtaan tey lii moo doon thème bi incha allahu rabbi ma ne woon dinañ ci waxtaan su ko defee ku ci nekk rek andi ci sa xel ak xalaat ñu mën a xool lan mooy problème bi ak lan mooy solution bi donc li ma doon thème du jour bi donc ñu ngi leen di jaajëfal yi ñëpp di leen jox seen wàccuwaay ñi am te ne ñëpp ñu ngi ñu bëgg a fekk si suñu groupe Telegram incha allah maa ngi posté lien bi si suuf su ko defee ngeen mën a ñëw joindre ñu ci waxtaan bi donc ñu ngi leen di jaajëfal yi ñëpp di leen jox seen wàccuwaay asalaamaaleykum wa rahmatullah man la seen mbokk Mohamed Diakhaté di seen président